baa xam nga ne am na ñoo xamante ne ñu ngi jaay ba pare di perte chaque jour. am na yenn prix yoo xamante ne su ma ko gisee ci internet bi daf may leer ne kii bu dee mu ngi jaay tamit nekkul di si génn. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro te tey li ma bëgg ñu waxtaanee mooy ban njëkk ban prix nga war a def balaa ngay jaay say produit. di nga gis koo xamante ne day gis moroomam di jaayee benn produit junni yaakaar ne moom tamit war na ko mun a jaayee junni wala du ñamee jox produit bi valeur bi mu war a jox produit bi fekk foofu yaa ngi def erreur. mun na am kii nga xamante ne moom mu ngi jaayee junni jaay bi daf ko def nii rek parce que daf ko neex nekkul di fay ay employé nekkul di fay loyer mu ngi këram mun na am léppam yoreel nañ ko ba moom mu jaay mu bañ a jaay sax du ko wàññi lu bëri. yow nag nga xëy suba ne jàpp nga ne bëgg nga nekk entrepreneur jël sa xaalis jënd sa marchandise jël sa local aménagé ko ba mu rafet jël nit teg ko fa di ko jaay di ko fay salaire boo xamante ne chaque weer bu dee nga fay ko kooku yow munoo leen bokk prix. kon boo toogee rek naan man kii produit bi lii la koy jaayee kon man lii laa war a jaayee produit bi foofu andi nga juumteef. kon balaa ngay ni man de lii laay jaayee lii nga war a sóoraale. yow boo jëlee lépp li nga xamante ne frais nga ko lépp li nga xamante ne dépensé nga ko ci article bi loolu boo xasee ba xam ko mun naa jël nga ne da ngay jaay njëgënaay yoo xamante ne dañ ko ñaw njëgënaay boobu bu pare wey nga gis ne li nga def ci tissu li nga def ci wëñ li nga def ci main d'œuvre bi loolu yëpp tax na ba yow boo paree njëgënaay bi 2000 la dikkee. boo jàppee ne kon yow boo jaayee 2500 yaa ngi ciy génn rek foofu ngay amee da ngay juum. foofu ngay gisee ñoo xamante ne tout le temps dañuy daw waaye duñu avancer au lieu ñuy daw di avancer ñoom nii rek la ñuy def parce que ni ñu calculer wee seen prix moo leen arrangé wul. donc da nga war a jàpp ne première partie prix bi mooy lii nga xamante ne mooy lay may ba article bi wala ba li nga xamante ne moom ngay jaay fayal na boppam. léegi pour mun a xam ñaata nga war a facturer ñaata nga war a def njëg bi est-ce que 3000 nga koy def est-ce que 3500 nga koy def yeneen ñaar yi nga war a sóoraale. benn bi mooy da nga war a xool yow sa yeneen frais yi ñaata ngay fay sa employé ñaata ngay fay local ñaata nga bëgg fay sa bopp. léegi nga natt man marchandise bi bu dee mun naati def 20 ci weer bi kon su ma jaayee 20 bi bu ma fayee li nga xamante ne moom laa dépensé ñaata moo may dese. léegi ci ñaata moo may dese boobu ci ngay xool ndax dëggantaan yow di nga nekk ci situation boo xamante ne boo jaayee sa marchandise bi yëpp di nga ci génn wala doo ci génn. léegi mun na am di nga jàpp ne man de gis naa ne duma ci génn waaye nga ragal yokk say prix parce que yaakaar nga ne boo yokkee say prix kon doo jarle. wala tamit dinaa gis ñoo xamante ne dañuy ne man xam naa ne lii pour ma mun ci génn 2000 laa ko war a jaayee waaye bàyyi rek ma wàññi njëg bi comme ça client yi miin ma. foofu di nga andi tamit juumteef ndaxte da nga am client wu junni am client wu 2 am client wu 10 léegi bu dee yow da nga jàpp sa marchandise ne junni lay jar kon client wu junni ngay andi ba bés ba nga xamante ne boo bëggee jox article bi prix bi nga xamante ne moom la war a am. par exemple article bi 2 la war a jar pour nga mën ci génn boo bëggee léegi jaay article boobu 2 dëgg la ñëpp ñi nga xamante ne article bi junni lañ ko doon jëndee dinañ la ne yow prix yi yokku nañu wala lu mel noonu. kon il faut nga xam ne ci commencement bi nga war a xam carrément man yan client ñoo war a mën a jënd sama article te xam ne mënuloo jaay ñëpp. defoon naa benn vidéo di joxe exemple bi ci ndox bi di wax nga am nga client boo xamante ne moom sachet ndox lay jënd di nga am koo xamante ne moom kirène bi wala lay jënd di nga am koo xamante ne tamit moom butéeli verre bi lay jënd. kii nga xamante ne moom ndox ci sachet la koy jëndee du ne amul njëgu butéelu ndox bi de dafa jàpp ne du xel muy jënd butéelu ndox bi. kii tamit nga xamante ne moom butéelu verre ndox bi lay jënd doo ko mus a gis fu mu dem ba jënd sachet ndox bi. kon yow li nga war a jàpp mooy produit bi may jaay
ak njëg bi nga xamante ne moom laa ko bëgg jaayee fan laay gisee client yi nga xamante ne ñuy wër sama produit boobu. Donc looloo lay may nga mën a ne ah ok lii laa ci frais pour mun ci génn lii laa ko war a jaayee. Concurrence bi tamit ñeneen ñi tamit bu dee lii la ñuy jaayee yow lan ngay yokk ci sa service ba nga xamante ne boo newee ne ah man de prix bii laay jaayee nit ñi dinañ xam ne yow sa article jaral na leen ko ndaxte am na loo ci yokk ba niroowul carrément lii keneen ki di jaayee beneen prix. Donc ci semaine bii di ñëw ne woon nañ ah ci VSD yi ñu andiwaat ren bi c'est vraiment pour xoolaat aspect wëpp yi nga xamante ne mu ngi dem ci wàllum entrepreneuriat xoolaat leen seen prix bu baax a baax xool ndax yéen a ngi siy génn même boo leen jaayoon marchandise bi yëpp wala ngeen seet ñaata laa ci war a mën a jaay pour bu ma xoolee weer bi su deewee ndax dinaa ci mën fay samay marchandise fayaat si samay yeneen charge ba pare mën ci fay sama bopp. Ñu ngi leen di jox dig daje dimanche prochain incha allah pour VSD Mina Pro.